asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. fan yi weesu dégg ngeen coow loolu jëm ci passeport diplomatique. passeport diplomatique nag dafa am lu doon raam jëm ci ñag bi mi ngi soog a àgg, ndax fan yee ca ginnaaw wala weer yee wala at yee ca ginnaaw déggoon ngeen fi ñu jël ay avantage jox ko ay jabari député, am lu ñu leen di mosal par weer, waaye yamu ca ñu ne dañ leen di jox passeport diplomatique. réew moo xam ni mii polygamie lu fi jaadu la, nga jël ñaata député kenn ku ci nekk yor ñaata jabar, ku ci ne nga wutal ko passeport diplomatique, àddina ngi tukki. loolu nag ñoo ko nangu, ñun ñoo ko nangu. réew mii ñu yeewoo muy Sénégal warutoon a am assemblée nationale. waxtu yii ñu toll nii waroon naa fekk ñu tas assemblée nationale bi, ndax ñoom déjà ay parasite dong lañu. parasite mooy ngootoot, weteñ, mat, fel, yoo nga xam ni deretu doomu aadama la ñuy dunde te amaluñu ko benn njëriñ lu dul indil ko weneeni wopp. li ñuy nekk ci assemblée nationale bi yéen a ngi koy gis. xeex, xuloo, saagante, nelaw. loi bu ñëw nga voté ko, lu mu scélérat lu mu bon lu mu ñaaw lu mu yiwadi lu mu ñàkk njëriñ ci askan wi su dikkee nga voté ko. kon ñooñu waruñu woon bu leen di génnee may leen jàmm yat alañ leen fa waroon a fekke ci biir assemblée nationale, dàq leen ñu ñibbi ci seen kër ya. ñu tëj suñu assemblée nationale ba jamono ju ñu mën a amee ñu honorable ñu fa mën a nekk. loolu moo jaadu. représenté wuñu peuple bi, kon ils sont tout sauf honorables. coow li ngeen di dégg nag passeport diplomatique yi tey nag la média àgg fii ba daanaka lu jëfu wax lu ay di njàmbat, waaye loolu jëkkul tey nag. réew mi ñuy yeewoo yàgg nañ ci yàq te lépp la ñuy yàq nag. tuuti li gën a tuuti ci li ñu yàq mooy alal. état, institution, administration amatul ci réew mii ñuy yeewoo, amatu fi. li may faral di wax nag saa yu ma nee nangam amu fi, loo war a am téeméer boo ca amee ñett mooy amu fa. on a tout décrédibilisé. nation moo amatul. yax boobu nga xam ne mooy colonne vertébrale, yax bi jaar ci diggu ginnaaw, nga xam ni mooy may nit mu def lu bare ci li muy jëf, moom la réew mi amatul. ngeen gis ay simple citoyen di brandir di jël seen passeport boo xam ni dañ leen ko lijjantil, naan diw lii rek la ma desee loon. nga gis koo xam ni kii moom laaju ko, sàkku ko, wutu ko, ñu jox ko passeport diplomatique. immigration clandestine bii état bi di coow, ñuy wax naan xale yi dugg gaal yi, dama ne lii moo ko gën a yées, gën koo ñaaw, gën koo jaadoo di. bërki démb dégg ngeen ko, journal bu ñuy wax Libération, 32 faux mariage, fanweeri sëy yoo xam ne yi ay këyit lañ lay wutal pour yow nga mën a nekk jabaru député, wala ñu wutal la ko ngay doomi député, wala ñu wutal la ko ngay leneen. lii moo ne ci réew mi. ngeen gis député buy jaay drogue, député buy def ay faux billets, nga xam ni kii nga xam ni moom la ñu jiiñoon faux billets yi, jàpp ko flagrant délit. ngeen gis vidéo bi muy jéggalu naan nañ ko régler, nañ ko arranger, nañ ko gérer, nañ leen muy wut a ger. député boobu mi ngi doxantu am LP, liberté provisoire, boo xam ni fa la lépp di doxee tàbbi àjjana. lii moo nekk ci réew mi.
xale bii ñuy wax Simon déggoon ngeen ko moom itam bi ñuy wax waxu passeport diplomatique yooyu nee na moom gis na ku ci laaj nangami million moom kon ca deal ba la bokk waaye deal bu yaatu la réseau bu yaatu la ay délinquants yu nekk ci réew mi di ko saax-saaxe te ñooñu waroon a bokk ci ñi nga xam ni ñooy doon royuwaay yi ci réew mi ñoo waroon a doon royuwaay yi ci réew mi direction des passeports spéciaux xanaa ñoom dañuy nelaw waroon a taxaw ñoom ñooñu di ay agent de l'État waroon a taxaw yuuxu ca kaw ne liy jaar ci suñu direction bi ci demande jéggi na dayoo mooy li ma leen di wax administration amatul état amatul ministère de l'intérieur amatul ministère des affaires étrangères amatul dara luy taxawal jëmmal état feeñ na fii tey jii ne complicité bi yaatu na lii waroon nañ ci wax bu yàgg mu saafaraw mbokk yi dugal leen ko ci seen dëgëj yi ngank ko ba mu dëgër di xaar parce que lii lu war a faju la te xam ngeen bu baax li koy faju mooy réew moo xam ni mii daal ña ko jiite dañ leen a war a wetti sànni ca àll ba wut ñu yaakaaru nga xam ni bu ñu dikkee li may wax bërki démb sama benn xarit combat bi du ay combat économique ay combat de principe yu jëm ci tabaxaatum réew mooy lan restaurer la démocratie restaurer les institutions restaurer l'État restaurer l'administration loolu moo war a doon njalbeenu xeexu ki nga xam ni kii su ëllëgee bu ñu wettee ñi sànni kooka moo fii ñëw loola bu doonul liggéeyam jàpp leen ne man su ma ko fekkee ànd ak wér ci ñi koy jëkk a xeex di ko contre ca lay bokk man ndax lu mu mën a def lu dul loolu rek jaaragul yoonu defar réew mi ko defee mbokk yi ñu yokk loolu ci waxtaan wi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.